Alaykoum Diye Buddhist ñu nga la ci tay bes bi naka nga ko nekk di yegge parce que dañ la day gis ci event yu bari way tay naka nga ko nekk di yegge tay be ci tay bi ni naka lan nga nekk di feel fu nekk ni ah man mom luma ci mëna wax moy luma gis tay même jamono babil ma sa mom fa nekk wa musuma ko gis parce que lu fi xew tay musuma ko xalat be bare musuma ko gis nit yi bari nañ be bare degana li nga xamne musuma ko dega comme ko affaire coalition bi ñun nak dégg nañ ko way ñun ay artiste lañ way man bokuma ci parce que man xamna né Babil Mansa la def fi Gambia la la liggéey fi Gambia kon man lolu mom bokuma ci daal way tay lu mu wax dégg na ko ba paré fonga na ko ci na ko ñaari loxo OK jere jëf di yé Buddhist
Yeah.